jëf-jëfi loot mooy góor war ci kaw moroomum góoram jël ab sawukaayam def ci bunt suufu moroomu góoram moomee loolu dafa ñaaw te waa loot daan ko def moo tax ñu koy tuddee jëfi waa loot loolu nag ñaari góor ñu ko defante ñoom ñëpp lañuy rey moo xam sigiwu nañ moo xam sigiwuñu waaye nag mu daan ci seet kàllafe ga bu fekkoon nag léegi góor da ko def jigéen nag kon ñu seet su fekkee ne jigéen jam ko def sañ naa jotee ak moom ni ki day soxnaam kon góor ki ko def loolu dañ koy yar bu baax a baax rek yar bu méttee métti waaye kenn du ko géttanum njaaloo kenn du ko rey ngir loolee mu def bu fekkoon ni góor da koo def jigéen joo xam ne araam na ko nag dañ koy jàppe attem njaaloo daal di koy attem njaaloo géttanum njaaloo su fekkoon ne ñoom ñaar ñu defante loolu moom kenn du ca mukallaf dañ leen di yar rek bàyyi. Abu Hurayra moo ne yonente bi day rëbb woon na góor gu sol koddaayal jigéen ak jigéen ji sol koddaayal góor lu ñu xës ràññ ne koddaayal góor la daal dana araam ci jigéen lu ñu xës ràññ itam ne koddaayal jigéen la dana araam ci góor mu di ko sol day wax ci dog bi yonente bi araamale woon góor di nuru lu jigéen mbaa jigéen di nuru lu góor moo xam ci koddaay la moo xam ci waxin la mbaa jëfin yàlla mi bind góor ak jigéen moo leen wutalee kon nag góor mbaa jigéen kenn ci nuru lu moroom ma ci loo xam ne moo ko tey moo ko ci jublu lu araam la ba nee nañu sax wax ji gën a wóor mooy pantalon mi nga xam ne góor lañ ko miine dana araam jigéen di ko sol ci barab yi nga xam ne day barab bi jullit ñi ba sax nee nañu jigéen araam la ci moom mu sol pantalon ci kanam jëkkëram bu dee ñoom ñaar dong sax doon gi pantalon doon colu góor rek tax na bu ko jigéen solee day mel ne kon mu ngi murmurulu góor te loolu ku ko def lu araam ñu daal di koy rëbbu dafa jëkk indi hadis bi Ibnu Abbas nekk li na yonante bi day rëbbu woon na góor ñi nga xam ne dañuy murmurulu jigéen ak jigéen ñi nga xam dañuy murmurulu góor am na nekk boo xam ñu la ko indee ba yonante bi day rëbb woon na góor ñuy murmurulu jigéen rëbb woon na it jigéen ñuy murmurulu góor nga xam ne baat yi wuute rek waaye maxnaa yi moom benn la fa dana woon al muxannasiina min ar-rijaal wal mutarajjilaat min an-nisaa fii mu ne al mutashabbihiina min ar-rijaal wéy na ci lam daanoo